bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. c'est le sous-préfet ñu ngi lay nuyu yaag délégation bi nga àndal yëpp ak seen sous-préfet ak commandant brigade sapeurs-pompiers eaux et forêts ak mboolem santé hydraulique SONACED Croix-Rouge service d'hygiène maanaam service bi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu Sénélec ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy xalifa bi di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak ci turu comité d'organisation bi nga xam ni ñoo nekk ci sama wet te ñu ràññi ci sëñ Baaram sëñ Abdou Karim sëriñ Khadim Moustayin sëriñ Bara Lahat nga xam ni moo yore commission nettoiement bi sëriñ Sidi Abdou Aziz moom itam di premier adjoint au maire bu Touba moo yore commission finance su màggal gi ànd ak sëñ Modou Aïcha mu sëñ Amar Fall ànd ak sëriñ Amar Fall mu sëñ Cheikh Thioro sëñ Abibou mu sëñ Cheikh Kajoor ñëw teewal ko fi sëñ Modou Amar xalifa sëñ Modou Amar ak mbooleem waa Mbacke Kajoor yëpp te maire bi jiitu ci Mamor mooy maire waaye ci comité d'organisation bi ci la bokk moo ko secrétaire am Samb ak monsieur Tine nga xam ne mooy secrétaire màggal gi ak mbooleem conseil yi fi nekk yëpp muy sëñ Ibrahima Ndiaye Madior Lo soxna Maguette Ndiaye sëñ Moustapha Ndong ñoom Lampa Ndiaye ñi fi nekk ñëpp ñi ngi lay nuyu waaye bala maa dugg ci waxtaan wi ci bisu nettoiement bi dañuy gërëm la commune de Touba ndax commune bi at mu nekk dañuy yónnee ay camion ak pelle mécanique sëñ Abdoulaye Ka jaare ko sëñ Sidi bi nga xam ne mooy premier adjoint au maire bi kon fokk ñu sant leen ci loolu sëñ Sidi tey sàkkuwaat ci yéen loolu ngeen gën cee jàppale ba nga xam ni màggal gi dinañ ko amee ci anam yi gën a rafet li ñuy jiital mooy ñaan ak fàttaliku suñu kilifa muy Baye Ahmadou Makhtar moo nekkoon kilifa kër gi yàlla dogal mu jiitu ñu koy fàttaliku ci di ko ñaanal yërmande suñu borom ak jàmmi suñu borom yàlla dëkkale ko Seydina Muhammad Ali sallallahu ak maamam ci tedd da ndax suñu kilifa la woon koo xam ni bi fi Cheikh Sidi Makhtar bàyyi ko moo nekk kilifa kër gi lu mu war a taxawee mu taxawe ko lu mu war a dox mu dox ko ba ci màggal gi su ma saa ñëw day ànd ak njaboot daal ko dos gépp ñëwal boppam kon kooku su fi bàyyi ko fekk ñi ngi waajal màggal gi foog xel dem ci moom ndax taxawaayam mu nekkoon jëmm ju kilifa gu mat kilifa ci ay qualité nekkoon ku oyof nekkoon ku dal ku jigéwoon ak njabootam te daal leen déglu nga xam soo ma see toog sax déggoo la dina la woo téléphone dala sa xel waxtaan ak yow laaj la wala mu toog ba yàgg mu woo la nga ñëw nga yàpp ni lu la lay doy mun la dama lay laaj xalaat ci biir sàngam loolu mooy wane ni ay doomam ki njaboot leen nawloo woon kon ñi ngi koy ñaanal yàlla dott ci moom yërmande ak njëggal fàttaliku walla Alaaji Jaaja Mbay itam xam ngeen ni jataay bii musul am te moom du mooy nekk jël micro bi def présentation moom it mu jiitu te liggéey bu rafet ndax suñuy waajur la àndaloon ba suñuy waajur génn àddina moom mu nekk fi kon moom it ñu ngi koy fàttaliku ñaanal di ñaanal ki nga xam ni moo uutu Baye Ahmadou Makhtar nga xam ni mooy kilifa kër gi tey muy Serigne Cheikh Mbacke mu sëñ Mbacke Madina ñu koy gën a xam ci Serigne Cheikh Bombali tey mooy xalifa Daaru Xuddus mooy kilifa Guy Mbind moom it ñi ngi koy ñaanal suñu boroom bàyyi ko fi may ko wér ba yéene ji nga xam ni waajur yépp yéene woon nañ ko mën koo àggale bi barakati Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam moom it muy kilifa koo xam ni kilifa gu dal la kilifa gu am ak njàmbur la jàmbaar la jàmbur la kon ñi ngi koy ñaanal moom itam yàlla bàyyi ko fi ba yépp mën koo àggale préfet ñu lay nuyu di leen sant di leen gërëm ndax CLD bi
daawul am dañ daan def rek directement CDD def CRD waaye seen xërte ak seen bëgg lu baax tamit seen cër nag ñu war koo def bi ma sëñ Moustapha yónnee ci sa bureau mu ñëw fekk fi adjoint ngir mel ni mbir moo xam danaa ci dellu si ñu waxtaan nga ni CLD bi dañ ko war a def ngir ñu gën a mën a jekku màggal gi loolu mu am tey ñu ciy sant bu baax di leen ci gërëm di sant kilifa yi ndax damay wax ni daanaka mën nañoo yem ci yéen jërul woon ñuy bind ay lettre ci kaw di wax yëgle màggal gi suñu ko deful xam nañu seen taxawaay dina tax lépp mat te itam 100% moom yombul am ci dara wante soo amee fukki mbir di ko laaj am juróom-ñett ya sa xel war naa dal te yi ci des gàntaluñ la ko xëy na ay retard lay doon ak yu mel noonu kon dañ leen di sant di leen gërëm tàmbalee ko ci yéen ñi nga xam ñoo nekk ci arrondissement bi jaar ci département bi ba ci régional bi keroog bi ma sëñ Moustapha waxee ni ma naa ñëw sa bureau ndax da nga ko wax ni ko président dafa am ay yéene yu mu am ci ëtti diine yi ak ci bis yi ma ñëw fekk fi adjoint ma ne ko sëñ bi dafa wax naa ñëw ndax mbir mënuñu cee wax te xamuñu nu mu demee mu wax ma ni ma président dafa am yéene da ngeen jot ay message ci seen i kilifa yéene joo xam ni mooy ëtti diine yi mu taxawu ko xool lu mu soxla lu mu fa laaj mu def ko ak bis yi itam li mu laaj ñu def ko dugal ko ci bisi 2026 bi ñu wax la ni la bon li ñu soxla bari na wante kër goo xam dañ fay dalal gan ñi ak benn salle de conférence ak dëkk bi ñu defar ko voie de contournement boo xam ni ak pavé dëkk bi ba mu nuroog dëkk yëpp loolu muy yéene président kon yéene ji loo xam ne am solo la moo premier ministre ñi ngi ñaan suñu borom mu àggale ko ndax su àggee dina tontu lu bari tontu la te dina leeral lu bari kon yàlla na leen yàlla dimbali ba mu àgg rawatina dëkk bi ci Mbàkke Kajoor nga xam ni wax naa bu dul Mbàkke Bawol du xuru Mbàkke du Poroxaan dëkk bii moo la mag ci yoonu murit ab dëkk mën na ko gën a yaatu mais benn dëkk du ko ëpp gëdd benn dëkk du ko gën a màgg ndax Momar Anta Sali waajuru Cheikhul Khadim moom moo ko sanc ci atum 1880 bi Lat Joor jógee ci Maba Jaxu Saalum ñibbisi mu ànd ak moom mu di ko atteel di ko jàngal ci la Momar Anta sance dëkk bii bi mu ko sancee am fi ñetti at rek génn àddina sëriñ bi nekk fi wuutu ko yor daara ji ba yàgg mu jëli bàyyi taxam sëñ Ibrahim mi nga xam ne rek Momar Anta Sali ñëw jox ko daara ji ndax Momar Anta Sali da ko dénkoon ni ko bi muy waxtaan ak moom bi muy waaj a génn àddina ko su ma sañoon daara ji day sax moo tax mu jëli Cheikh Ibrahim andi ko jox ko dëkk bi daara jaa ngi dund ba tey ak njabootam ñi ngi fi nekk dëkk la boo xam ni fi la ko Seydina Muhammad alayhi salaam di ko feeñu moom ku tedd gi Cheikhul Khadim déyaaleeg moom li mu déyaale mu def déclaration bu am solo bi mu amoon tax mu waxoon ni képp koo xam ne njàngum kese moo la fi andi na nga dem seeti feneen foo jànge waaye koo xam ne li ma bëgg nga bëgg mooy àgg ci sa borom moom mën ngaa toog waaye loola mi ngi nekk ci xeetu jaayante bi saxaaba yi jaayante ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci lañ jaayante ak moom yoon murit du aw du tarixa mais sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam da ko tedd ki doon yeesalaat te fii la woote woon woote bi kon ci dëkk bi la xewe nga xam ni ñim am ci ak njaboot kum ci daan sampal kër sax da lay indi fii sampal la kër ba noppi soog laa yebal fam lay yebal ngir day wax ne lépp lu ñu tàmbalee Mbàkke Kajoor yàlla mën na koo barkeel nga xam ni borom daaru loxol ndijaru sëñ bi bi mu nekkee fii 1912 sëñ bi jox ko ndigal mu génne fii dem sañ ci Daaru Muxti mu bàyyi fi doomam maam Cheikh Awa Balla moom 1933 mu nekk fekk njaboot gi maam Amar Fall Mbàkke Cheikh moo leen baara ba 1933 la génne fi dem sañ ci Daaru Manaan kon Mbàkke Kajoor dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am dayo ci yoonu murit dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am dayo ci lislaam te bari na ci kilifay tijaan yi suñu mbokk yi ñoo xam ne ñëw nañ fii jànge si fi ci daara Maam Mor Anta Sali mën naa cee tudd tafsir Iliman Sakho mën naa cee tudd sëñ Mouhamadou Cissé Pire ak jaamal ñoom fu ñu daan dem ñooy ànd daan jàng waaye ñëw na ci daara ji jànge si fi ñi jëkk a jaayanteeg sëriñ bi fi lañ jaayanteeg moom
wax nañ ko ba tàyyi mag ñi nga xam ñoo jëkk jébul ci moom nekk ñeent fukki góor Mamadou Anta Sali am na doomam joo xam ne fii la ganee àddina muy maam Cheikh Absa ku tedd ki muy Cheikhul Khadim ab taawam fii la ganee àddina kon dëkk la boo xam ni dafa am dayoo kon su président amee yéene yëkkati dëkk bi dekkal ko li war mu def ko loolu def na ko fi mu ko war a def kon li sëñ bi di ci sant Cheikh Moustapha di ci sant di ci gërëm di wax rek ni loolu su amee dina bari lu mu leer dina bari lu mu tonn kon yàlla na leen yàlla dimbali ba loolu am bis bi ñu ci fàttaliku gane àddina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax naa leen la sëriñ bi mu wootee fii ni yonente bi feeñu na ma nee naa awa yéen ci yoon wi ñëpp jaayante ak moom dafay toog ab diir dem ñibbi Mbàkke Bawol ba yàgg mu sanc Daaru Salaam bi mu sancee Daaru Salaam am fa Cheikh Modou Moustapha Al Karim mooy taawam ak Cheikh Mohamadou Fadel 1888 mu ñëw sanc Touba bi mu sanc Touba 89 90 91 Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñuy fàttaliku dafa feeñ ci jamono dafa ganee àddina bi mu ganee àddina maanaam ñooñu jaayante woon ak moom fii ci Mbàkke Kajoor ànd ak moom ñibbi Mbàkke Bawol Daaru Salaam ba ñëw Touba da leen a woo ñoom ñëpp bi ngeen ñëw ni leen li ngeen doon sàkku ci seen borom yëpp gan gi ñëw andi na leen ko kaay leen ngeen yeewee ko bis boobu nag nga xam ne bisu taw féex la di bisu ndimbal di bisu faj aajo monsieur le préfet mooy màggal gi moo tax sëñ Saaliwu bi Cheikh Sidi Makhtar ànd ak sëñ Bara Laat mii dem ca sëñ Saaliwu di yeesuwaat bis bi ndax bu jëkkoon dañu daan fàttaliku bis bi nga xam ne ci la génnee àddina maanaam bisu nelaw bi sëñ Saaliwu nañ ko indi ci bis bi nga xam ne bisu mbégte la bisu taw féex la bisu faj aajo la kon loolu mooy gëddey bis bi waaye lépp nag ñi ngi koy def ci kilifteef ak njiitu sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha ndax lépp moo ko moom mooy jiite màggal gi moo ko moom tey bu di woon màggal gi nañ ko bu mu am dootu am baat ni tukki kon lépp ci kilifteefam nañ koy defee ak ci ndigalam kon loolu mooy soleil bis bi monsieur le préfet kon ñuy sant leen gërëm leen ñaan yàlla suñu borom ñu àgg ci jàmm ak salaam di wax rek li ñu wax mooy le 7 incha allah le 7 novembre ci la ñuy def setalu Mbàkke Kajoor bari na fu ay nit di jóge di ñëw muy Touba rawatina camion yi nga xam ni mooy indi nit ñi ñuy ñaan commandant brigade bu Daaru Muxti mu jokkoo ñi nekk Touba muy Touba Belel muy escadron bi nekk Touba waxtaan ak ñoom ba ñu mën a yombal ñëw gi ba ñu mën a agsi ndax liggéey bi bisu àjjuma lañ koy def àjjuma dafa xat dafa gàtt boo xëyee déparé Touba 9h wala 8h bala ngaa agsi fii 11h jot bu midi jot day fekk ñi ngi waajal àjjuma ji te su boobaa liggéey bi du mel ni war a mel kon moo tax ñuy sàkku ñu yombal ñëru ay oto yi ñëw itam ñu teg seeni mbir ci yoon oto boo koy am na am ay kayit yi mu war a am mat sëkk nga xam du am jafe-jafe nit ñi bañ a yéeg ci kaw te dugg ci biir oto yi ndax itam loolu dina dimbali ndax takk der yi fi ñuy taxaw suñ jëm yi rek ñoo leen fi bàyyi jàmm rek lañ ñu bëggal ñu dem ci jàmm ak si waat ci jàmm rek lañ ñu bëggal kon li nga xam ne moom lañ ñuy wax nañ ko dégg te di ko jëfe wax dëgg yàlla loolu itam nañ ko bàyyi xel te dëgg yi kenn du ci maslaa la dëgg moom du lu ñuy maslaa kon ku yor say oto itam na nga ko defar ba mu méngoog dem gi nga la ci des na ko mën a toléré su ko defee itam douane ñu sàkku ci ñoom itam monsieur le préfet ñu yombal dem beeg dikk bi ndax su maal ngi desee une semaine da ngay daal di ñëw ci guy gi foofu oto bi ñu taxawal la d'accord oto boo xam ne amuy kayit kooku moom wax dëgg yàlla waxuñu loolu waaye koo xam ne ni say kayit mat na ñu yombal la nga ñëw ci jàmm ak salaam yooyu daal mooy yi nga xam ni ñu ngi koy gën a sàkku sécurité bi moom dañ koy bàyyi gendarmerie duñ am lu leen ci leeral ñii yëpp itam wàllu sécurité la waaye sant nañ service yi nga xam ne yëpp dañ fiy ñëw amul benn service bu ñu si bàyyi ndax gis nañ seen yéene gis nañ seen taxawaay gis nañu Pastef bi ñuy liggéeyee ñëpp nag ñu leen sant di leen gërëm man nag sama wàllu bopp may sant comité d'organisation bi nga xam ni ñi ñëpp samay mag lañu te saa suñu ñëwee ñu ñëw nekk suñu wet taxawuñu ànd ñu ci liggéey bi ba sëñ Moustapha ni mu ko bëggee ñu defee ko noonu tey bisam la sëñ Moustapha moo ko moom moo koy woote waaye su ma see mënee toog këram tëdd nelaw jëmm yi ñoo tax kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci àndandoo bi di sant monsieur le maire Mame Mor moom it ci taxawaayam ndax dafa ànd ak ñun ci liggéey bi
lu bari mu jël ko en charge ci dalal ñi nga xam ñëpp dañuy liggéey si muy gendarmerie nga xam ne monsieur Tine moom mooy wàllu sécurité bi commission boobu moo ko yoree waaye itis yëpp nga xam ne sëñ Mamour moo koy saytu ànd ko sàmb yi ngi leen sant bu baax di sant waa dëkk bi di wax ni chef de village yi incha allah sëñ Mamour dañoo bëgg nga woo leen ndax dëkk bi taq na bari na ñax soo leen woo benn bis ñu mën a ñëw sëñ Baralaat ñëw ñu bokk waxtaan ñoom itam ñu xam ni dëkk bi seenu dëkk la màggal gi seenu màggal la rawatina Ibrahima Ndiaye yéen conseils yi ngeen gën a taxaw ci loolu ba ñu am màggal goo xam ni màggal gu mucc ayib la loolu daal ci tënk incha allah mooy kàddu yi nga xam ni bëgg nañ leen ko sànni sant leen bu baax yóbbu ne sant ci préfet yóbbu ay sant ci gouverneur ci Pastef fa moom itam ak taxawaayam li ma wax ci njàlbeem yàlla xam na ni mënoon nañoo bañ a bind ay lettre di yóbbu ci kaw ndax xam nañ ni li mat yëpp di ngeen ko def kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm tàmm gi bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf